بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi ñëwaat tey ci seen dars xadiis bi nga xamee ni mooy suñu xadiisu fukkeel ak ñaar di xadiis boo xamee ni abu hurayrata radiyallahu taala moo ko solo mu bokk ci ñeenti xadiis yi nga xam ni boroom xam-xam yi nee nañu suñu doon dajale xadiis yi nga xamee ni kenn la yi nga xamee ni ñoo téye lépp luy jikko ak lépp luy teggin bi benn la ci xadiis yooyu. xadiis bi nga xamee ni moo ci jëkk mooy xadiis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyukrim jaarahu. man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyukrim dayfahu. xadis boobu moo ci jëkk mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp koo xamee ni gëm na yàlla gëm na bés bu mujj ba di bésug àllaaxira, bis bi nga xam ni jaam yépp danañu taxaw ci seen kanamu boroom subhaanahu wa taala. nee na ku gëm yàlla gëm bés boobu, nee na nga doon koo xamee ni dangay wax, booy wax nga wax lu baax te noppi yam ca képp. waaye itam képp ku gëm yàlla gëm bés boobu na nga teral sa dëkkaale. waaye képp ku gëm yàlla gëm bés boobu na nga teral sa gan. boobu mooy benn ci ñetti xadiis yooyu. beneen bi mooy fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. amul kenn ci yéen koo xamee ni ngëm yàllaam dana mat ludul bu dafa bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. beneen xadiis bi mooy xadiis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo waa ji nga xam ni dafa ñëwoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga dénk ma. yonent bi ni ka laa taxdab, bul mer. mu baamtuwaat ko ni ka dénk ma. yonent bi ni ka laa taxdab, bul mer. mu baamtu ko ba muy ñetti yoon. yonent bi ni ko bul mer. bi ko ñeenteel nag mooy sunu xadiisu tey bii nga xamee ni moom la ñuy jàngat. muy xadiis boo xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jàngale ni bokk na ci liy rafetal diine nit ki, liy matal diine nit ki, lépp loo xamee ni amalu ko njëriñ mu bàyyi ko. lépp loo xamee ni amalu ko njëriñ, moo xam ci wax la, moo xam ci xalaat la, moo xam ci jëf la, mu bàyyi ko. doomu aadama bi lu mu tooge koon di xalaat yan pexe la mën a tëral ba nax mbokkum jaamam, am na leneen lu gënoon a yey ci moom lu mu war a ittewoo, te mooy mën a fexe ba jubal rafetal digganteem ak jaamu yàlla yooyu. waaye nu mu doon xalaate bay fexe nan lay yàqe deru mbokkum doomu aadamaam, war naa ittewoo xalaat
naka lay def ba mucc ci deru doomu aadama yi ba du leen xalaatal lu ñaaw du leen defal li nga xamee ni mooy lu ñaaw waaye mu doon koo xamee ni yéeneem yépp dafay sell ci lépp loo xamee ni daf koy def wala da koy wax wala da koy xalaat wala da koy yéene mu sédd ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala waaye itam mu fexe ba bàyyi lépp loo xamee ni amalu ko njëriñ ci loo xamee ni ci wàllu wax la aju maanaam mu bàyyi lépp loo xamee ni xastaate la waaye bàyyi lépp loo xamee ni tuumaal moroomu jaamam la waaye mu bàyyi lépp loo xamee ni jëw la waaye mu bàyyi lépp loo xamee ni rambaaj la waaye mu bàyyi lépp loo xamee ni fen la lépp loo xamee ni dafa aju ci làmmiñam ci lu ko amalul njëriñ mu fexe ba wattandiku ko waaye itam lépp loo xamee ni amalu ko njëriñ aju ci wàllu jëf mu fexe itam ba loolu mu bàyyi ko buy dox bu mu nekk mukk màggatum yoor woo xam ni day dox rekk di dugg ci kër yi di tas këru jàmbur yi waaye na doon koo xamee ni buy dox day dox ngir defar ay diggante yu yàqu day dem di doon wéeruwaay doon wéttal ci koo xam ni dafay dund ay jafe-jafe koo xamee ni dafa nekk ci ay tiis koo xamee ni dafa dund ci maanaam feebar walla nekk ci ay nattu mu fexe dem ba defal ko ba wéttali ko ba loolu ko yàlla teg ci ay nattu lépp mën a wayaf waaye mu doon koo xamee ni itam bu jógee xëy di dox la ko war a tax a jóg mooy dem di fàggu ji lu dagan loo xamee ni dana ko mën a dundale boppam mën a ko dundale njabootam waaye mën cee dimbali ñi nga xamee ni dañoo ñàkk waaye mën cee itam dépenser ci yoonu yàlla subhanahu wa taala waaye am lu ko doy ba du soxla li ci poosu doomu aadama yi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy jàngale ci xadis bi daal mooy bokk na ci rafetu diine nit ki mu bàyyi lépp loo xamee ni concerné wu ko lépp loo xamee ni amalu ko njëriñ moo xam ci mbirum diine la walla ci mbirum àdduna moo xam ci xalaat la walla ci jëf la walla ci wax la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem ci waa ji ka laajoon ci téere yi yàlla joxoon ku mel naka suñu maam Ibrahima alayhi salaam lan moo ca nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko koy jàngal da nga gis ni ndekete yonent yooyu yëpp gannaaw pas-pas bu wér gannaaw wéetal yàlla subhanahu wa taala gannaaw bañ a bokkaaleeg yàlla kenn seenu mission yépp mooy fexe ba def ay jikko yu rafet ci doomu aadama yi fexe ba ab teggin nekk ci ñoom waaye fexe ba seen diine rafet fexe ba seen dund gi ñu dund ak seen moroomu jaami ci kaw suuf lépp mën a rafet moo tax benn bis Abu Dharrin radiyallahu anhu dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka lan moo nekkoon ci téere suñu maam Ibrahima alayhi salaam yonent bi ni ko am na ay cax ay léebu ay wax yu rafet yu ca nekkoon yoo xamee ni day yar doomu aadama bi mu ni ko bokkoon na ca ya ca nekkoon mooy ayyuha sultaanu almaghruur inni lam ab'athka li tajmaca al amwaal ba'duha ala ba'd walakin ba'athtuka li tarudda an da'wati almazlum fa inni la arudduha walaw kaanat min kaafir mu ni ko bokkoon na ca lañ ca jànge
mooy yow buur bi nga xamee ni sa nguur sa doole sa alal daf laa not ba nga fàtte sa boroom, xamal ni man dey yabaluma la pour nga dajale alal di ko tegle rekk, waaye dama laa yabal nga fexe ba doo tooñ kenn, ndax nag na nga wattandiku ñaanu ku ñu tooñ, ndax kenn mënu koo tere egg ci boroomam subhaanahu wa taala. donte sax ñaan googu ki koy def ab yéeféer la, maanaam ku weddi yàlla la. waaye bokkoon na ci itam mu ni ala al aaqili ma lam yakun magluban ala aqlihi an yakuna lahu 4 saaat, mooy nit ki fekk mi ngi ànd ak xelam mu séddale temps wam yëpp def ko 4 waxtu. waxtu wi nga xamee ni yunaaji fiha rabbahu daf cay déeyaaleeg boroomam, ak waxtu wi nga xamee ni yatafakkaru fi sun'illahi taala daf cay xalaat ci li yàlla bind subhanahu wa taala pour mën ca xame yàlla. waaye mu sedd cay du waxtu woo xamee ni yuhaddisu fiha nafsahu da cay waxtaan ak boppam. waaye itam mu bàyyi ca waxtu woo xam ne nag day wéet ak boroomam subhanahu wa taala. mu ni ko nag waxtu woowu muy wéet ak boroomam, maanaam daf koy dimbandikoo ci yeneen waxtu yi nga xamee ni moom moo jiitu woon. mun tekki itam ni que bokk na ci li nekkoon ci téere boobu mooy ala al aaqili ma lam yakun maghluban ala aqlihi, maanaam nit ki fekk doful mi ngi ànd ak xelam, an laa yakuna saa'iyan illa fi 3, maanaam buy sonn na sonn ci ñett. mooy tazawudun li maad, lu mu yóbbaloo àllaaxira, wa mu'natun li maash, ak lu mu dunde, wa ladatan fi gayri muharram, ak bànneex boo xamee ni daf koy am ci lu dul lu xaraam, naka mu takk sëy wala mu fàggu alal joo xamee ni ci yoon wu dagan la. mu ni waaye bokk na ci itam ala al aaqili ma lam yakun maghluban ala aqli, nit ki bu fekkee mi ngi ànd ak xelam, an yakuna basiran li zamanihi, mu fexe ba dégg jamonoom, waaye muqbilan ala sha'nihi, mu fexe ba ittewoo mbiram, waaye xaafidan li lisaanihi, mu wattu làmmiñam. ndax nag maanaam nit ki bu wattoo làmmiñam di xool li muy wax ak li muy jëf rekk dana néewal waxam ci loo xamee ni amalu ko njariñ. nga gis wax yu yépp maanaam luy jëriñ la, maanaam doomu aadama bi ci wàllu jikko ak ci wàllu teggin ak ci wàllu ni mu war a dunde ci àdduna ba mën a am dund goo xamee ni gu yàlla subhanahu wa taala di gërëm la, dund goo xamee ni dana ci texe ci àdduna texe ci àllaaxira. Abu Dharr continue di ko laaj ni ko bi abi wa ummi fa ma kaana fi suhufi Muusa, waa lan moo nekkoon ci téere Muusa bu njëkk ba téere Ibrahim la ko doon laaj. yonent bi ne ko kaanat ibaran kulluha, maanaam léppam daal dafa nekkoon di ay waaraate, ndax nekkoon na ajaban liman ayqana binnaari kayfa yadxak, maanaam ni ko yàlla ni ko yéemu naa ci koo xamee ni wóor na que ni safara am na, yàlla am na safara su mu bind di ko mbugale ay jaamam yi ko mooy ba noppi yadxak muy ree ci àdduna. wa ajaban liman ayqana bil mawti kayfa yafrax, yéemu naa ci koo xamee ni wóor na que ni bis dana ñëw ruuxam gi teqalikoo ak jëmmam ji naka lay bégge ci àdduna. waaye wa ajaban liman ra'a dunya wa taqallubaha bi ahliha wa huwa yatma'innu ilayha, waaye yéemu naa ci koo xamee ni gis na àdduna ak ni muy soppi koo ak ni muy def doomu aadama yi dund ci ci biir àdduna bi ba noppi nag muy am xel mu dal ci àdduna. mu ni ko ajaban liman ayqana bil qadari thumma huwa yaghdab,
yéemu naa ci koo xamee ni xam na ni lépp ci dogalu yàlla lay amee ba noppi muy mer. maanaam yow tey jii lu la dal ci àdduna lu la nit mën a def lu mu mën a doon danga war a am kóolute ni lii kat lu yàlla subhaanahu wa taala dogaloon la. ndax nag yàlla kulla yawmin huwa fi sha'n, maanaam bés bu nekk moom day feeñal rek waaye yàlla noppi na ci lépp. yàlla nopp na ci lépp inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. yàlla nee na lépp dañu ko bind ci azal te lu nekk heure ba nga xamee ni ca la ñu décrété woon ni ca lay amee ca lay tàbbi ak fa muy amee na muy amee noonu lay amee. kon yàlla subhaanahu wa taala pare na ci lépp. waaye mu ni ko wa ajaban liman ayqana bil xisaabi gadan wa huwa laa yaamal. yéemu naa ci ki nga xamee ni wóor na que ni ëllëg yàlla dana ko régler ba noppi nag te nekkul di jëf ju baax joo xamee ni ëllëg bu ko ca yàlla régler dana texe. kon mbokk yi loolu ngeen dégg ci ni ndekete yàlla subhaanahu wa taala avant mu yónni ab yonent buy indi ay tëralin indi ay loi di ko teg indi ay règle yàlla li mu jëkk sonne ci doomu aadama bi ñaar la mooy fexe ba ñu gëm yàlla wéetal ko mu doon kenn waaye fexe ba defal seeni jikko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon ad diinu huwa al xuluq, diine moom mooy jikko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen ni ki ma gën a jóge ci yéen yowmal qiyaam mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. allahu akbar. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy résumé li nga xam ni moom la ko yàlla subhaanahu wa taala yónni mu di mission am bi yëpp tënk ko ci baat bu gàtt daf na ni innama bu'ithtu li utammima makaarima al axlaaq. man daal yàlla subhaanahu wa taala daf ma yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi. kon mbokk yi ñu gis ni kon bokk na ci li nga xamee ni daañu ko jàng ci xadis bi mooy xadis bi maanaam kenu la maanaam ndëslaay la wala cëslaay la ci li nga xamee ni mooy teggin, ci li nga xamee ni mooy jikko ju rafet. te islaam nag ci boppam ci li nga xamee ni ci la nit ñi di rawante mooy rafetu jikko, mooy jikko ju baax. moo tax dafay yell ci doomu aadama bi lépp lu ko amalul njëriñ, lépp loo xamee ni itteelu ko maanaam concerné wu ko, moo xam ci mbirum diine la wala ci mbirum adduna la, mu téye ci boppam fexe ba maanaam wattu waxtoom ba di ci def lu koy jëriñ ci diineem di ko jëriñ ci addunaam, te bañu dugg ci benn mbir moo xamee ni mën na kaa jural gàcce ci àdduna waaye mën na kaa jural itam gàcce ci àllaaxira. doomu aadama bi bañ a sànk dundam ci lenn loo xamee ne amalu ko njëriñ ci diineem wala ci àddunaam, waaye mu sonne nag lépp loo xamee ni yàlla subhaanahu wa taala daf ko waral ci moom. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis bii nga xamee ni moom la ñu jàngoon nga xam ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni min xusni islaamil mar'i bokk na ci liy rafetal islaamu nit ki mooy tarkuhu ma la yaanihi, mooy bàyyi lépp loo xamee ne concerné wu ko, lépp loo xamee ne amalu ko njëriñ ci àdduna ak àllaaxira mu bañ caa dugg, bañ caa xalaat, bañ caa wax, bañ caa jëf. mbokk yi li moo doon suñu darsu tey. hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.